الله خذوا كاين نيجي. Thank you.
dafa nga nek xum ci mën ci do ñu lay nuyu di la ziar di la jox sax ci wal tay nak ñu jël fi nga xamantene mo def ak leen li nga xamantene mo def ci am na ko do ci li nga xamantene mo def leen am na yaakar ne kep ku ñu tan nga bet nga sa xol sen na ma sha Allah famir neex na mel na mu wara mel ala da wala kon mbokk yi ñu leen di jox rendez-vous ci benen numéro ak Soum TV ak Rio TV insha Allah ba benen ko waxe rek ñu ngi andak ki nga xamantene modi Bastung numéro 2 Bastung numéro 2 ma dila laaj tay nan nga gisee bi sax waaw bis bi mom tuwar kala ma sha Allah ma sha Allah tabarkala deugentana neex Bastung numéro 2 teul bu am bis bi mom neex na sax ñu sumbe yi day neex am organisation quoi lool moy surtout lool dal moy lepp dal organisation wa legi yeen lan mo len inspirer à ce que ngeen organiser sim parce que sim yofu noble la sim bu ay yofu bandi wala di yofu noble la legi jamono gi da ngay ñew sancha ba nice jënd sa ticket ñew setan lolu sim yofu noble la waaw comme sim yofu noble la bas yeen ngeen organiser li nga xamantene modi sim tek ko fi nga xamantene modi guymu rek ban yek yek la wa yek yek rek xalé yi genn mère yi genn pa yi genn ñu bëggal suñu pon bëggal guymu rek ñun mom lañ am ñun atisi mom lañ am ba par di bëggalale atisi ñun ñu ci ñew dañu wala di wala suñu talent wa lool rek la mais leneen waaw deg nga neena di bëggalale artiste yi kon artiste dafa wara artiste doomu adama bi képp kay def royu kay nga pour nit ñi roy ci yow tu dois montrer le bon exemple waye nak dafa am benen sama benen jigen bo xamantene mom moy organiser li nga xamantene modi sim bi ma bëgg sama caméra